moo tax tul bi ci gën a am sécurité bi ci gën a baax mooy bi ngay ànd ak tranquillité nga xam ne buñ la doon fetal ga mën naa dellu soit ci ki la ko def mën naa def doom itam nit bu jëloon paaka jëm ci yow it paaka ba day wëndeelu laxas ki loxo bi wala bu yëkkatee loxom maa ngi wat ci sunu borom subhanahu wa taala du wàcc bu jubsee ci yow dafay lëmus wat ci loxoom moom loxoom du wàcc li fekk yow ñëwoo jàpp loxoom loolu nag moom yu ñuy essayé la am naa mat gu toll ni ku ma defal gisoo ñëwal ma delloo sa xaalis loolu am naa mat googu président yi bu jiite am réew sax président yi jiite ay réew damay jëf lante ak ñoom di am seeni coordonnées di wax ak ñoom di am seeni photo ak seeni vidéo di am seeni audio di wax ak ñoom guddeeg bëccëg suba ak ngoon man du ma joxe rendez-vous ñaari yoon jox la saafara ne la après bu jeexee ma joxaat la après nangam wallahi du ma ko def beneen ngay lijjanti mu jeex lu ma mënutut du ma ko wax loo mënu doo ko wax mukk ci àdduna bu dee bitim réew nga nekk yabala nit mu ñëw ma jox xaalisam bu dee biir Sénégal nga nekk yow waaxulal sa bopp ñëw ma jox la xaalis bi mbir mi tekkiwul xawi sutura waaye dangaa jël sa alal ñaq ko sëñ Cheikh am na ñuy teggi natt di jox sëriñ am na ñuy jaay seeni takkaay di jox sëriñ am na ñuy jaay seen sëriñ am na ñu war a joxe location jox ko ab sëriñ waa léegi sëriñ boobu lan moo ko war te it bu dee siiw suñu borom suturaal nan bu dee tukkeet maa ngi door a ñëw tey aéroport nga jóge léegi nii maa ngi door a ñëw tey Sénégal bu dee tukki kon sa ñaan li ma dégg nii ku ko jël balaa 7 jours yi mat mu commencé gis changement la am naa ñaan yoo xam ne 24 heures 24 heures wallaahi kon xaar ma ñëw ci nopp bi sonal góor ñi jigéen ñi alhamdulilah nee na nopp 24 heures 24 heures laay def loolu du moom sëñ jigéen mu tëgg wala jigéen bëgg góor mu topp ko waaw bi ci gën a wóor nag mooy jëkkër ak jabar yuy xuloo moom mënuñoo jubóo waaw jigéen ngi lànk ne ko may ma sama baat bëggatuma 24 heures mu ñëwaat ci kër te yëpp di nga fexe mooy kin bloqué woote loolu moom dama ci am ay résultat amati ki résultat jigéen ñi doon mag tamit jëkkër tëleen ñooñu bu ñëwoon ci yow mën nga fexe ñu gaaw ba âge bi commencé sori boobu ci léeg-léeg am nañu wërsëg sax boobu nag ci laa gaaw lool moom da ngay ñëw ñu àpp maag yow ndax ma ci gàlla gi ñu laaj boobu yoruma ci bu weex defal naa ko ay nit nga xool ne sama datu anniversaire bii ci laa bëgg a def sama mariage man ak diw nga ñaanal ma ci ma defal la ci ñaanta dat boobu bii insha allah mooy doon sama mariage fal nit daal fal ak fol ay nga ci waaw loolu laa doon wax léegi mooy xëccoo dara moom suñu borom dimbali na ma ci ba ci réewi Afrique yii waaw am na ci ñooñ seqoon na ma ak ñoom ay mbir ci ñaan sa jamono ji ñuy soxla réew ci réew yi ñu dendal yépp nag yu ci bari mën naa la koo tuddal ñoo yilif seen boppi réew yooya kon daal réew yooyu moom manees na kii tuddati wala ay jéey wala ku bëgg kayit ku bëgg tukki nag moom it indil passeport bi juróom-ñaari fan nga jël siwaat ko bu fekkee da ngaa sori yónnee ko juróom-ñaari fan nga jël siwaat ko ambassade bu la neex taxawal fu la neex réew moo bëgg a dem taxawal ñeent fukki fan laa la may boo gisut li ma la wax ñëwaatal kon gars yi tey gaal gi kon day takk Nicaragua loolu ñu bari xam nañ ko boo ñëwoon fi ma nekk tey di xool passeport yi da nga naan man ndax damay liggéey ci ambassade wallaay barke alxuraan barke rasul xeet damay seet damay listixaar waaw ñëwul ci seet waaw seet moom ñi may jëflanteel xam nañu tawarka mooy góor buy sëy ak jigéen doom tëleen loolu noo ko mën alhamdulilahi rabbil alamin bari naa ay turandoo loolu wax dëgg yàlla te ci loolu laa ko amee internet bi tax cat yomb léegi boo soloo li ngay njëkk a def mooy publier léegi boo publier nag ñaar moo ci am muy làmmiñ ak bët képp ku aimé xamal ne def na ko ci bët ku commentaire def na ko ci làmmiñ boobu mooy catul bët mooy aimé commentaire mooy làmmiñ te togg danañ ko wane ñii dañ koy senat ñii dañ koy tiktok ñii def ko nangam fu ñuy dem ñëpp xam ko te it ku ñëpp xam fa nga jëm doo àgg cat ga bac BFM ak concours magistrat gendarme ENAM xeet yooyu amal ko wóolu rek dénk ko xaalis bul fay waaw bul avance bul fay àndal ak nit ku ma xam koo xam ne xam naa ko nga dénk ko xaalis bi parce que damay laaj lu seer na du ma laaj lu ndaw waaye nga dénk ko xaalis bi wallahi wa rabbul kaabati soo amut li nga bëgg na ko yóbbaale léegi yow comme seetkat nga yow ëllëgu président Macky Sall ak ëllëgu Ousmane Sonko lan nga ci gis loo gis yàlla seere na ni ëllëgu réew mii diwa war a nekk président diw wuuru koo nekk ñi koy xëccoo ndax ñaata nit ay bokk kan ak kan la war a doon kan la yàlla tekki bopp réew mi diw ndax da koy jëlaatam du ko jëlaat ndax diw mi ñu foog ne du bokk dina bokkam du bokk yàlla seere na ni xam naa ci lu bari